Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Déodorant Malaysia UMO ak jàngal ma cours à domicile. ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf meerum Ndakaaru di Soham Wardini xëy na di def ndénkaane ci l'Observateur maanaam yi confidence ubbil yéenekaay bi Soham Wardini nee na dañu ko doon jéem a suul ci wàllu politique mooy ne dafa sampoon am dëndëm déclaré candidature am ci mairie bu Ndakaaru keroog samedi ay boori 5 heures ci ngoon kenn ko bokk ci commission investiture bi woo ko ne ko gisuñu sa dossier candidature defaatal beneen Soham Wardini may bañ wax tax ma defaat ko yónnee leen ko ay boori 7 heures ci ngoon mu di 19 heures ñu waat ma ne ma sa candidature du mën a jàll ndax dañu cee yeex a jot Soham Wardini bañoon lu ni mel moo taxoon ma teeloon a jël samay matuwaay joxe sama dossier laata ma doon dem ci expo ba woon ca Dubaï Vox Populi nañu sagaragay xeeñ ci biir Yewwi Askan Wi te nag nee nañu li ko waral kii di Khalifa Sall la ak Soham Wardini ndax candidature bu Soham Wardini bi dafa forkolo Khalifa Sall bëgg a forcer ngir mu jàll moo waral ba ñenn cee àndandoo moom Khalifa Sall gis ne Khalifa Sall day woote démocratie waaye gëmu ko Khalifa faux démocrate la dictateur la Sud du Quotidien nañu Soham Wardini mi ñu bëggoon a génnee candidature am ci mairie bu Ndakaaru delloowaat nañu ko ci course ba waa coalition Yewwi Askan Wi ñoo ngi sàkk ñu annuler procès verbal bi ndax daal dañoo gis ne dafa am ay rëq-rëq soit di ñu leeralal li tax ba ñu war a annuler boobu le procès verbal benn ca moo di turu Barthélémy Dias yeggul woon ca commission départementale investiture ba ab mouvement jotu ko woon a yónnee laas ni ñu ci biir coalition Yewwi Askan Wi am na juróom-benni candidat yu samp seenum dënd ngir bëgg a doon maire de Dakar mu di Barthélémy Dias bu taxawu Dakar di Abbas Fall bu Pastef Aïda Niang bu Bës du Ñàkk Soxna Maïmouna Diagne bu FPR Idrissa Diop bu Fulak Fayda ak kii di Daouda Gueye bu PUR Idrissa Samb mooy candidat coalition Yewwi Askan Wi ca Daara Jolof Source A moo ñu jox xibaar bi teg ci jël kàddu gi jox ko moom Idrissa Samb muy wax ne xandeer bu dammee ca waañ wàcc na moom du candidat importé ca Daara Jolof ne Daara Jolof fa la juddoo fa la yaroo fa la màgge na ku nekk yam ci li nga moom réglé fa nga dëkk jàmm na ñooy li tax mu sampum dënda mu ne mooy askan wi ñoo ko tànn boole ci kit dafa gis ne jot na commune bu Daara Jolof soppi xar kanam ci kanamu Vox Populi geneen kanamu candidat ca mairie bu Linguère mooy Djibi Sara Ndiaye directeur général agence nationale pour les énergies renouvelables di ANER yéenekaay bi nañu keroog la ko askanu Linguère tànn samp ko muy góor di jigéen di mag di ndaw ñoom ñëpp àndandoo def ko seen candidat ca mairie bu Linguère Djibi Ndiaye nangul leen ko wax leen ne lu aju ci dëkk bi ak yéen a jam ci am ba noppi na xamal leen ne bala ñuy mën a sori nañuy toog déglu kii di président Macky Sall keneen ko askanam tànn moo di yéenekaay bi di Les Échos nee nañu ki askanam tànn jiital ko moo di docteur Souleymane Ndiaye yéenekaay bi xamal ñu ne ginnaaw si Ziguinchor moom directeur des infrastructures aéroportières ca Goudomp fa mu mujjee moo di ca Goudomp ak meeting bu mag bu mu fa doon amal yamu ca ne sànni na fa xeeru rëy maire bu Goudomp di Malang Vieux Cissé wax na waa Goudomp ne bu jotee ci mairie bi dana fa liggéey lu amul fenn ndax am na yéene ji teyit mën na ko léegi nag li des mooy préparé wu waajal te déglu conférence des leaders la si ne kay xamal ñu ne fële ca Tiwaawoon ki nga xamante ne ji moo di Abdoulaye Ndiaye Ngalgou foor na fa lool ni ginnaaw waa parti réew mi ca Tiwaawoon yi àndoon ak moom démbit waa kër Pape Diop bi di waa bokk gis-gis ca Tiwaawoon ànd nañu ak moom coordination communale bu bokk gis-gis fekki nañu ko ngir jàppale ci candidature am waa bokk gis-gis kii di candidat bu coalition ànd defar gi Abdoulaye Ngalgou jiite moom la ñu jàppale Mariam Diong mi coordinatrice bi ñu gën koo xam ci jeeg Diong journal L'As ne nañu moo ko jëmmal démb ci conférence de presse bu ñu doon def mënee suta nekk ci làmb am mbër mu mel ne Balla Gaye 2 ba nuppi di wékku ci ay xuusma ñàpp maire bu Guédiawaye di Aliou Sall moo wax loolee wax ji mi ngi ci Vox Populi journal bi nañu Aliou Sall nee na waa Golf Sud candidat bi gën ci seen maire bi ngir liggéey seenub diiwaan ni ngeen ko bëggee moo di Lat Diop Vox Populi bind ne ca maire bu Golf Sud Aliou Sall Lat Diop directeur général bu LONASE moom la àndal ñu ànd dem ci journal Les Échos l'homme des affaires bii di Baye Ciss coow topp na ko xibaar baa ngi ci yéenekaay bi ak njublang la ñu koy toppee mu di escroquerie ak abus de confiance benn waay bu ñu naan Yaxya Diouf njiital société bii di Gritney Computer moo ko porté plainte di ko toppee xaalis bu toll ci juróom-ñaar fukki millions ak juróom-ñett maanaam 78 millions ay ordinateur la Baye Ciss jëloon ci moom valeur bu toll ci 78 millions war koo fay di ko dawloo 1999 ba léegi yoon àtte ko daan ko moom Baye Ciss ba tax ñu sisir ñetti otom ak ay meuble am journal Libération moom it xëy na meneen mbir mu yéeme te doy waar mu di benn tubaab bu góor bu ñëwoon fii ci Sénégal ci projet bu ñu naan voyage humanitaire Brice Terret la tubaab bi tudd bi mu fi ñëwee nekk ay saay-saayi xale yi fi nekk ak di leen violer la fi nekkee woon muy xale yu góor di xale yu jigéen xale bu mu ci masaana violer ba nuppi journal bi nee nañu xaalis la lay jox ngir nga bañ koo boole Libération nañu moom Brice Terret xale yi mu daan violer ak doon leen saay-saayi ci kër Mbay Fall seeni at ñi ngi toll ci fukkeet ak benn jàpp fukkeet ak ñeent lu aju ci fam ko doon defee mu di santar ba jëf ju ñaaw joojee doon xewe yéenekaay bi nee nañu ndaw si ko jiite woon xamoon na la fa doon xew da cee dëggoon tànkam